borom Dakar mu mel ni daanaka waxtu bi dab nañu waaye mënumaa dugg ci ba ci Pikine sa résidence Modou Lo Ama Baldé ñu fas yéene jàkkaarloo le 5 novembre 2023 borom Dakar Cap Vert mu nekk combat boo xam ay ati at ñu koy jàpp muy yàqu waaye ci kàttanu suñu borom am nañu yaakaar ni le 5 novembre dinañ sëgg ñaari mbër yooyu loo leen wax. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi mbokk yi seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat ci diwaanu Pikine ginnaaw raay bu ñu ko wax itam ci résidence Soxna Mame Waly Diagne borom Ndakaaru ak Cap Vert borom Lébu gi bio ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité bi mbokku téléspectateurs yi ñu toog ay diir waaye itam mu gëj a génn itam daañu gën a waxtaanee itam ci li ni mel balaa ñuy sori ñu ngi koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyoo ñu mën a néew nag ci laaj ak tontu borom Ndakaaru Cap Vert asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Mountakha maa ngi lay nuyu di la ziar macha allah di la ñaanal yëpp waa jàmm ji info yëpp yàlla defal leen jàmm ju bëree ci barke Seydina Mohamed waa nuyu naa waa Sénégal yëpp bàyyi ma kenn waaw nuyu naa ñëpp waa diaspora nuyu naa ñëpp daal waaw waa Maroc bàyyi ma kenn nuyu naa ñëpp waaw. jërëjëf borom Ndakaaru ak Cap Vert mu mel ni itam ñu ngi jëmaat ci ab diir toogoon nga itam wax ko maanaam ci géej gi ba nga fa demee yaakaar naa yëngal amoon loo xam ne yaa ngi ko doon gis ci réew mi ne loolu tax na bokk na nga war a ñaanal réewum Sénégal ci diwaanu Fès bi tamit gis nañ nga génn goo xam ni taxaw nga ci bërëb yoo xam ne daanaka sax yombul ñu ubbil la ko nga fas yéene dem ñaanal ci réew mi waaye tamit nga wax ne kilifa gu mag daggal na la billet tamit loolu am nañ ci firnde gu leer borom Dakar Cap Vert tam ba nga demee ba foofu tam damay gën a wax ci wàllu woowu nga dem waa Maroc nuñ la joxe bopp muy góor ñi muy jigéen ñi daanaka sa ñibbis sax bëgguñu ko ba fi ñuy wax ne avant ñuy commencé interview ñoo ngi lay woo yàlla xam na ko ñoom ñëpp di karkari téléphone sa diggante ak waa Maroc ak yëg-yëg bi ñu am ci yow. waaw comme ni ma koy wax rek sëñ Mountakha àdduna moom lépp looy dugg rek di ko wax na doon lu leer ndax ci écran lañ nekk lu waaye wax di nga ko waxaat te ñi lay seetaan waru ñoo mën a toog ni kii de li muy wax gëmu ci dara yàlla nag moo ma booleeg nit ñi fu ma dem nag dama fay bokk ma dem Maroc nag Cheikh boole maag ñëpp rek waaw comme man ni ma koy waxee rek man ci Cheikh laa ne ma dem Cheikh boole maag ñëpp boole maag naar yi boole maag sénégalais yi fa ne man daal comprendre ma. mais ak borom Dakar ak fi réew mi toll ni ngi ne gëmatuñu sëriñ si maanaam gëmuñu sëriñu internet yi mais nga dem mu mel ni tey la wàllu gën a aay lan mooy secret bi ba léegi xanaa dafa am ñoo xam ñoo ngi jàpp ba léegi ngëm-ngëm am na mais dafa am ñoo xam dañu ne sëriñu internet bu ñu mënoon tey li ñuy wax tey ci biir internet ñu génne defal ko seen bopp moo gën. waaw comme ni ñu koy waxee rek comme mën a wóorul ku mën yàlla moo xam ki mën te suñu borom mi nga xam ne moo ñu may xam-xam. nekkul xam-xam boo xam ne dañ koy mënaatu comme ni nga koy waxee nag sëriñu internet bi léegi gars yi ko wax mu ne la dañuy door ay dugg na fii génn na fële parce que comme ni ma koy waxee rek muus segg dañoo nduroo kanam waaye ku ci nekk bokkul ak la nga mën xam nga ñun noonu lañ demee rek mën nañoo nekk ñun ñëpp nekk ay sëriñ di liggéey mais mën nañoo bokk maanaam comme ni ñu ko waxee cin bokkul cafin nit ak maanaam mun nga xam lii ke ca des xam la lee mais lépp lu waay di wax nit ñi daal man su ma sañoon na doon lu wóor mu doon lu leer te it bul nangu nit ñi di la yeb ngay wax nit ñi lu teguwul fenn après moo tax du tey de mën nga nax nit ñi tey mais suba doo leen nax sénégalais yi léegi yeewu nañ parce que xam nañ lu baax xam nañ lu bon boo leen naxee it benn yoon lay doon mais mënoo leen dëkkee nax ku ko ci defit di nga ko gis parce que nit ñi kenn moomu leen loo leen wax na doon lu leer looy diggee ak ñoom na doon lu leer te man damaa nekk nit koo xam ne man du ma dugg ci gaam yooyu waaw man lu ma mënul du ma ko def lu ma xamul it du ma ko wax Maroc gée ma demoon nit sëy sax yàqu na fa ma defar ko. ok borom Ndakaaru ak Cap Vert mu mel ni loolu tam lu ñu far la waaw te loolu la ñuy wax noonu ci côté seet bi boobu sax laa jëm ndax borom Ndakaaru tam ñu bëri ci côté seet dañ naan la ku ñuul ki ku xees ki ku gàtt ki wala sax sa borom kër ci boppam sax amaana mu ngi nekk ci naka sudul noonu wala sa soxna mu ngi nekk ci naka sudul noonu borom Dakar mu mel ni ci wàllu woowee sax dafay am benn question boo xam dañ ko ciy boole muy wàllu sëy mu mel ni léew loolu jaroon na sax nga dem rek
ca rawdu Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif dem ziyaare ji ko maanaam sëy ak sunu borom maanaam tey gi mu ko tëye ak fonk gi mu fonk sëy borom Dakar mu mel ni defar nga fa sëy ni ñu koy waxee am na sax boobu ba léegi ni ma la ko waxee téléphone yi may ñu jàmm mu mel ni tamit sa ginnaaw amaat leen ay mbirum célébrité yoo xam ne ci côté sëy dem nañ ba tudd fii Abdou Aziz Aly Ndiaye soxnaam affaire u sëy yu demee yu xaw a jaxasoo li ni mel ci côté boobu côté célébrité yi ak tamit sëy ba nga fa defaroon tamit borom Dakar o Cap Vert te ñu war a ñagaat sëy surtout nag seet nag indi nag ci côté nag li yàq foofu li yàq sëy waaw am na ñoo xam ne nag boo bëggee dégg dëgg bu ñuy seetal nit dañuy yàq sa xel am na seetkat yoo xam ne dañ naan la yow de nii wax la loo xam ne yow tey boo demoon fase sa jabar waaye loolu nag jaru ko boo demee nag bay seetal nit di tas sëyam nga bañ a seet moo ko gën ndax loolu bàkkaar la te xamoo bàkkaar boobu fan la lay jëme ëllëg wala ngay wax nit loo xam ne da koy tege ak nit loolu bàkkaar la maanaam seet bi dañ ciy seet yàlla waaw boo déggee ñu ne la seet dëgg sëñ Mountakha seet nit ku ko mën na ku koy jéem duñu benn am na ñoo xam ne dañ koy jéem dañuy dugg sa garde jaxase ko ba mu jaxasoo dem toog na la nga tas sa sëy wala nga tas sa mbokk parce que loolu lañ am maanaam loolu la ñuy bëgg wala di la yëngal pour lan nga ñëwaat ci ñoom ne leen waa dimbali ma lan nga ma mën a dimbalee mais nit ki mën nga seet ak moom mën nga ko seetal mais mën nga yem ak moom ci seet mën na la neñ dama bëgg nga ñaanal ma man nag ku bëgg ma seetal la dama lay seetal ku bëgg ma ñaanal la ma ñaanal la man noonu laay fonctionner may waxit ci diggante maanaam fan yi li fi xew sama ginnaaw may waxit di waxal Aziz Aly Ndiaye mu nekk nit ku baax nekk kilifa ci réew mi nag ku ñu nawloo mu nekk nit koo xam ni wax dëgg yàlla man de wax dëgg yàlla mosuma ko dégg ci lu ñaaw mosuma ko dégg ci lu bon te it ku téye njabootam ku fonk njabootam la waaw gis nga nit ku fonk njabootam buy doxal ak njabootam rek nga xam mooy kan yaa ngi dégg sénégalais yi nag ku ci nekk yaa ngay wax loola wóorul waaw man nag lu may wax damay wóor du ma wax lu ma wóorul te du ma wax it du ma gisul damay wax it Aziz nañ ko bàyyi xel du questionné nag dara moo tax Aziz kilifa la yàlla moo ko may te may bi nekkul nitu ordinaire waaw te am na mbir moo xam ne si maa ngi ko gisee sa Cheikh Tidiane waaw ñu wan ma ko ci Aziz loolu nag du lu may wax ci télé waaw loolu leneen la waaw loolu leneen la may bëgg a waxit soxnaam yi nañu muñ ndax sa jëkkër bu siwee lu ne di nga ko dégg di nga dégg ne def na lii di nga dégg def na laa mais boo boolee muñ rek yàlla moo lay fajal ndax Aziz du kuy toroxal jigéen Aziz du kuy bonal jigéen nit ku baax la nit ku yàlla baaxal la te baax na ci famem baax na ci àll bi man gaa nag mosuñoo sekk maa ngi moom leen waaye nag nit ku def lu baax ma koy dégg di ko gis te am ci loo xam ne wax nañ ma ko ci moom man loolu laa gëm Aziz du ko bon de waaw te it di ñaanal daal soxnaa mi nañu muñ di wax aaw buru këram na góorgóorlu ñaareel tamit na ñëw rek roy ci aaw bi waaw bu ko defee léppay baax ndax seen jëkkër kilifa la te loolu sax mooy doon seen gàllaaju jëkkër ñoom ñaar ñëpp waaw kay loolu rek la. muy kàddu yam solo ni ñu leen ko waxee tam muy borom Dakar Cap Vert ci diwaanu Fès yéen a gis sax vidéo PC yi noonu di daw ci vidéo yi ci écran bi ci aéroport bi nga xam ne moo di Blaise Diagne bi gis ngeen ko noonu ba nga xamante ni ci diwaanu Maroc ñi nga xamante ni wax fa dëgg yàlla ci rawdu Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu muy PC yi nga xam ni ci tukkam gi nga xam ni dem ñaana réewum Sénégal waaye tamit nekkoon fa ab liggéey bu am solo rawatina nag askanu réewum Fès ca Maroc tam ñu jox ko bopp tam li waral li ne mel mooy taxawaay bi ko suñu borom dénk borom Dakar mu mel ni dañoo gis ni yóbboon nga fi nag ci wàllu bari boo xamante ni yóbboon nga ko ci wàllu ruy bi moo xam siti moo xam hémorroïde moo xam céréale bi moo xam perte poids bi borom Dakar mu mel ni ba nga demee yóbbaale ko tam indaale woo dara fu mu nekk da nga am rupture produit lan la en fait ndax dañ la yàgg suivre fii moo tax wala. maanaam comme ni ma koy waxee rek nee naa leen mën a wóorul maanaam ku mën da ngay wane ñu gis Maroc nag dama faa dugg ba ma leen wanee ñoom ba ñu gisee xam nañ ne roy dund roog piir waaw ndax ñi wax mën a fii rek wóor bëri na mais nag ku jàkkaarloog borom Ndakaaru daal di nga xam mooy kan man nag yàlla daf maa def ma mënewul wax waaw mais nag waa Maroc moom nga xam nañ kan mooy man.
dama xam naa kan mooy ñoom. mais li ma jaaxal mooy produit yi nga xam ne jeex na foofu tey sénégalais yi di xaar ci wàllu ruy bi moo xam siti bi moo xam hémorroïde bi te ku ko ñam bëgg a dellu si waat moo xam céréale bi moo xam perte poids bi tey moment bi nag borom Dakaaru tey est-ce que doo am problème produit ndax yaa ngi soog a ñibbisi. non fi mu toll nii lépp dina ñëwaat instant bi ñu ngi ci liggéey bi waat tàmbaliwaat nañ te am na yeneen yu war a demaat foofu waaw fi mu toll nii ñoom doyaluñu ñoom moom fi mu toll nii daal doyaluñu man gis naa ne doyaluñu waaw. mais savon bi tamit nekk liggéey bu doy waar nga am ci xeetu savon muy savon yi nga xam ne moo xam cat bi la ouverture bi. dara desatu fi lépp jeex na wallaahi lépp jeex na waaw te waa Maroc xam nañ lan mooy savon bi waaw après di nga comprendre du ma wax naa noppi rek. savon bi doo ko baaxee waat askan bi am na ñoo xam ñoo ngi soog a dégg savon bi ndax yow moom daanaka say produit borom Dakar gars yi duñ ci doyal am na ñoo xam ne tey jii la ñuy soog a jàkkaarloog yow. maanaam savon bi boo gisee li tax mu gën savon bi da lay dimbali sëñ Mountakha des fois nga xëy nee naa la doo mën dara sa yaram diis nga tayal dindi des fois day yeewoo noonu am na ñoo xam ne tam ay def-def lay doon ñu téye leen ba bu ñu xëyee société bi ñu war a dem sax pour ñu dem fa day xaw a métti ci ñoom mais dañuy obligé tayal léegi nag gis nga boo xëyee ba sangoo saabu bi bu la neexee xolal boo mbajjee sax boo ko yëkkati dëgëral mën nga koo yëkkati waaw parce que nag da ngay am activité da lay tekki waaw day dindi takk-takk nit des fois xam nga rek Sénégal di nga yeewu rek tey ñu def la yu garaaw des fois ñu sëf la nga diis waaw des fois fi nga nekk sax sa xol du neex mais boo sangoo saabu bi cawarte gi ngay àndal moo lay yóbbu ci lépp waaw. dragon bi ñu ñëw ci dragon poudre bi pëndax bi dragon bi nga xam ne liquide bi la muy dox ci wàllum néew kattan ñi nga xam ne dañu doon mën ba mu yàgg mëntuñ ci biir néegu sëy ci wàllu góor ñi borom Dakar tamit mu mel ni tam ni ma la ko waxee da nga nar a am problème ndax yaa ngi ci liggéey bi waaye tam rupture bi fii ci Sénégal nga jël yëpp yóbbu Maroc dafa mel ni waa Sénégal est-ce que duñu la mare. non waa Sénégal nag buñu ma mere ndax booy xool Maroc ak Sénégal benn la waaw te comme ni ñu ko waxee sotti ci ak def ci la rek fii moom daanaka lépp dina baaxaat incha allah bu neexee suñu borom mais nag dama leen wax Maroc maa ngi ñëwaat léegi maa ngi ñëwaat. macha allah mbokk téléspectateurs yi borom Dakar ak Cap Vert waaye itam di leen fàttali rek ni borom lébu gi bio ni ñu ko waxee itam gis ngeen ci wàllum dragon bi di dox ci wàllum néew kàttan gis ngeen lim ci waxee ay produits yi nga xam ne nee naka daanaka incha allah lépp ngi taxawaat ndax ginnaaw si tukki bi xawoon duré tuuti foofee ci diwaanu Fès waaye am nag ay liggéey yu am solo yi nga xam ne defe woon na ko fa borom Dakar mu mel dañuy ñëw ci wàllu élection itam dégg nga wàllu parrainage yi lu mat presque plus de 200 candidats ak lu teg ñu fas yéene rek bëgg a laaj réew mi borom Dakar ak Cap Vert mu mel ni ci loolee rek nga xam ni ginnaaw segg nañ ginnaaw bu fekkee 200 candidats yi segg nañ nag ba nga xam ne ñii ñoo war a dem élection borom Dakar ak Cap Vert ñooñu lan moo ci sa xalaat ndax wàllum xëccoo tamit nekk na loo xamante ni yombul tey ci wàllum xëccoo kilifa yi xëccoo daf ku ci nekk war ngaa am nag mbër boo xam ne moo war a nekk si ginnaaw jàppale la. waaw comme ni ñu koy waxee rek xëccookat yi bëri na ci fi mu toll nii mais nag ñoom ñooñu ñëpp ñi dem daanaka booy xool du bëri. ñu war a dem pour élection du bëri pour l'instant ñii ñu ngi ci parrainage mais ñu war a dem li leen di taxawal bu ñu dëggoo dëgg-dëgg ki bëgg dugg ci palais bii mu dëgg ci yow amoo ci benn trace boo ñëwee ma jox la secret gëlëm bi gëlëm. borom Dakar yow ñëwoon nga fi ay jamono génne woon fi secret bi nekk ci biir xar da nga koo génne ñu ne en tant que soxna. ñu ci bëree bëri mel ni mbir mi dafa nekk lu gan ci ñoom parce que mosuñu koo dégg bi yoon da nga ne gëléem lan moo waral gëléem. waaw parce que gëléem li ci nekk bëri gëléem day fal ndaanaan gëléem kilifa dëgg bu bëgg a taxaw sampo buñ la defaree secret gëléem nga xam. mais yaa ngi indi problème pirate de parce que ne woon nga fi xar les gëléem gi nga génne moom pirate bi ba dañ lay pirate de. pour ma wax la dara man pirate ma yombul waaw ndax sëkk la ko bënn nga ca biir. lii laa leen di wax en tout cas daal képp ku nga xam ne parrainage jàll nga boo ma seetsee yàlla seede ne dinañ la seen ca kaw te pale bële di nga fa dugg de waaw bu neexee yàlla. mbokk yi moo ngi noonu numéro téléphone yaa ngi noonu borom Dakar ak Cap Vert tawarkàlla ci résidence am fii ci diwaanu Pikine ginnaaw raay waaye itam borom lébu gi bio ni ñu leen ko waxee itam dem ziyaare ji woon rawdu Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu taalibe Cheikh waaye itam ni ma ko waxee itam numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi 78 634 15 06 wala beneen bi 77 234 08 17 borom Dakar mu mel ni daanaka waxtu bi dab nañu waaye mënumaa dugg ci ba ci Pikine sa résidence Modou Lo Ama Baldé
ñu fas yéene jàkkaarloo le 5 novembre 2023 borom Dakar Cap-Vert mu nekk combat boo xam ay ati at ñu koy jàpp muy yàqu waaye ci kàttanu suñu borom am nañ yaakaar ni le 5 novembre dinañ sëgg ñaari mbër yooyu loo leen wax. c'est que comme ni ma koy waxee rek seen combat boobu dafa am cat waaw cat moo ko tax ñi koy fomm di ko jàpp waaw te ñaari mbër yëpp dañoo ànd ak cat léegi nag cat boobu bu ñu daje woon leneen lay indi léegi nag looloo waral reporté bi di am mais lépp lu may wax rek mooy Modou Lo Ama Baldé ñoom ñëpp ñoo bokk waaw nañu ànd ak yar rek nañu ànd ak yar te ku ci yàlla may ndamit nga xam ne suñu borom moo la ko jagleel rek waaw mais ñoom ñaar ñëpp wax dëgg yàlla yaloon nañ ko waaw ku ko ci amit rek ñu jël ndax ñoom ñëpp doomu Sénégal lañu dërëm bi génnul gaal gi waaw dama ci wax rek ne leen nañu ànd ak yar supporter yi ànd ak yar ndax Sénégal yar rek a fi nekk ak jàmm te man nag dama bëgg nit koo xam ne day dox ci jàmm waaw ndax jàmm mooy lépp te ci la lépp xaj buñ ci indi violence buñ ci xëccoo buñ ci def dara nañ ko def ci jàmm yàlla ko mu may nga jël rek te xam ne loola la yàlla jagleel lépp yàlla la rek waaw lépp yàlla. ñi taxaw ci combat yi parfois bu taxawee ñu naan diw mooy daan Ama Baldé mooy daan wala Modou Lo mooy daan yow ba léegi dafa mel ne doo ci nangoo wax de lu waral loolu yow kan mooy daan ci combat bi. kay daan yàlla moo ko xam yàlla mi nga xam ne mooy lépp moo xam kii daan maanaam ñun ñii di seet des fois dañuy xëccoog suñu borom te jaru ko parce que boo taxawee ne diw mooy daan nga forcé ne diw mooy daan yàlla mën na laa ne man maay suñu borom maa sañ a dogal maay wax kii daan te moom rek moo xam nag kii daan wax dëgg yàlla waaw ñun nag dañuy sàppali rek mais nag suñu borom moo xam ki yor ndam li de waaw loolu du ma ci wax. borom Dakar Cap-Vert waxtu bi dam nañu di bég ci yow vraiment yaakaar naa ni vidéo yi gars yi gis nañ ko noonu ci PC yi ci diwaanu Maroc ca Fès wax dëgg yàlla nga def fa séjour bu am solo askan bi ci ñun sax dañoo naroon na jël vol fekk si la ngir récupérer gi la ndax am na yeneen yuy ñëwaat incha allahu rabbi yu gën a am solo sax lan ngay tàggatoo. waa di tàggatoo rek di kontaan ci waa Sénégal waaye di kontaan ci waa Maroc kontaan naa ci ñoom bég naa ci ñoom it di kontaan tam sama Gambien yi di kontaan ci waa Sénégal yëpp waaye nag rawatina nag wax dëgg yàlla waa Maroc ndax accueil bi kontaan naa ci man daa kontaan naa ci waa Maroc di kontaan ci sama càmmiñ bi ma dalal ñu koy wax prési nekk sama nit ku baax ci man gën riche kenn du moom ci réew mi nekk borom teranga di nuyu tamit soxna Khadija soxna Khadija mi nga xam ne ma nga ca Maroc yor restaurant bu mag ma koy ñaanal restaurant bi yàlla na nekk ay restaurant lépp lu ma fuy jeexit yàlla na ko yàlla may en tout cas daal kontaan naa ci waa Maroc di kontaan na ci sama xaritu naar yi naar itam kontaan naa ci ñoom sama xarit lañ dañoo bañ ba mu ñu bëgguñu sax ma ñibbisi ma ne leen dinaa dem ñëwaat mu ngi noonu. mbokk yi dem ak ñëwaat la ci kàttanu sunu borom waaye ni ma ko waxee itam mu ngi ziar mbooleem ñi nga xam ci diwaanu Maroc ñu ngi leen di ziar itam di bég lool ni ñu taxawee borom Dakar ak Cap-Vert borom lébu gi bio tabarkalla ñu di ko sant bu baax tey ñu fekk si waat ko fii ci résidence am ci diwaanu Pikine ginnaaw raay fii ci siège am ñu di ko sant bu baax a baax ginnaaw si nag tukki bi nga xam ne defi woon na ko ci rawdu Cheikh Ahmadou Tijani Chérif radiyallahu taala anhu numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi 78 634 15 06 wala beneen bi 77 234 08 17. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net kon nag bu ko kenn wuti.